keesu neew bi buñ ko fàtte waxoon naa ko percal bi mais kees bi na ko indaale. neew waaw waxoon naa ko booy ñëw lamb ja na nga indaale percal mais kees bi nañ ko daaj mbaa ñu luyee ko keesu neew bi waaw nañ ko daaj mbaa ñu luyee ko. Be nice. Kokala. Be kokala. Wow. Ah, Sprite. No, dama dip affaire bi ko. Dama dip affaire bi ko. Saa bu jógee foo jaar ñu naan foo jaar ba taxawal ko nan nga def ba am ko Yékini Balla Gaye gis nañ ko fi bari na coow gis nañ fi Lac de Guiers Modou Lo gis nañ fi Modou Lo ak Balla Gaye gis nañ fi lu ne waaye bii combat comme Modou Lo ak Balla Gaye bu njëkk ba ko Ndeye Ndiaye Tyson buggee tëgg mujjee koo tëgg ñeneen tëgg ko boobu mooy kan diggante Mbine Langa ak Kati Junior Mbine Langa na ñëw nii Kati Junior bu fekkente ne ñëwul ki ko ñëwal mu ñëw taxaw waaw man li ma jaaxal du lool de ah George Bush ñoo ngi koy nuyu bu baax Bush numéro 2 un grand champion yaakaar naa ne Aliou Baye Fall am na ki ma waxoon ne moo ko fi teewal je crois que Bush la wala keneen ah Bush a ngi ne George Bush a ngi de Bush jox ma waaw lamb la Bush am na droit jóg waaw kan moo représenté waaw kaay nii kaay jege ma nii waaw amul problème on gère loo ci mënti dégg murit man li gën a neex ci face to face bi Boy Gelor moo war a jàkkaarloo ak Maysa Wali Jon Boy Gelor jóg na dégg na turu George Bush ne ko na ñëw maag moom combat la waaw tey mooy non man loolu jaaxaluma li ma gën a jaaxal xam nga lu may waaw combat bii ñoo ngi ko tuddee commerçant bu mag muy Aliou Jon li muy jaay mooy pièce détachée boo demee fi nga xam ne moom mooy défoncé am ay pièces détachées yoo soxla ci sa oto marque bu mu mënti doon muy boîte muy li nga xam ne moom mooy freinage baak muy cardan yaak muy coupelle yaak muy leneen mu tudd yëpp boo demee ci moom dina la ko jaay Aliou Jon xam nga nag Aliou mbokku sëñ Fallou male la parce que lagooxo sëñ Fallou refo lag te refo lag foo kendo xa te ref a lag ahi lag mu am solo lool waaw parce que voilà merci beaucoup ñu ngi Max Food fii Rue 6 la gaay grand combat bi dana metti de lii dana metti de merci champion bu leen yàkkamte arbitre mooy dugg seen diggante ñu ngi Rue 6 angle 15 képp kuy seetaan télé yi boo ñëwee fii boo bëggee sandwich danañ la ko defar hamburger ñu defal la ko ñu defal la poulet entier defal la emporté defal la ko lekk sur place parce que gis ngeen place bii nu mu mel li am na solo waaye boo bëggee boisson danañ la ko jox boisson bu mu mënti doon nag toutes les qualités yu neex saf waaye tam ànd ak glaçon te fii dafa am li nga xam ne moom moo di ay ventilo macha allah kon place bii am na solo waaye ñaari mbër yaa ngay xuloo man moom du dugg ci xuloo boobu ñoom ñaaray bëre vraiment non respect à ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk Max Food yëpp Mbine Langa Kati Junior waaw place su Kati mu ngi nii fii nga koy signal cay bii combat Mbine Langa fii daal ngay signé yaa ngi nii Mbine Langa de daaneel na kii xaw ma nag ndax dina daaneel
kati wala déet voilà Issa kii nga xam ne moom la ñu ko tuddee mooy Aliou Dione ñëwul tey jour ba dana ñëw mais li ci gën a am solo mooy dafa jël doomam def ko photo bi ma téye ko ngir télé bi gis ko drapeau baa ngi nii diggante Mbin Langa moo féete nii ak Kati Junior combat bi mooy combat boo xam ne suul na grand combat yi ci àddina bi yëpp toj na TikTok bi toj na Twitter bi toj na Facebook toj na réseaux sociaux yi foo jaar man fu mu ne nii fu ma jaar ci Ngunjaan damay taxaw rek nit na ma père taxawal sa ñaari mbër yooyu foo leen jële noo def ba taxawal combat bi ma ne ko business production fa jaar Kati George Bush yow moom am nga loola doy ndax booy geloor la mu wax ci yow fii kër demagul nuyu naa la waaw maa ngi lay fay waaw di nuyu ñëpp di nuyu nit nekk ci salle bi yëpp waaw du nuyu nit promoteur bi teg combat bi waaw te xam ne combat bi neex la teg ñu koy ñaanal réussite totale xam nga di nuyu nag adversaire Mbin Langa maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu mbëri fi bëri xam nga di nuyu ñëpp di nuyu Assane mais di ko ñaanal yal na ko yàlla may ndam xam nga di nuyu ñëpp xam nga di ko naan Kati Junior ñëwul après Aliou woo ma ne ma pour ma ñëw présenté pour Kati Junior quoi comme soriwu ma fi waaye Mbin Langa sama rak la sama xarit la sama lépp la xam nga Kati doon suñu grand frère xam nga waaw li ñu def xëy na peut-être maanaam dañ ko mënta ñàkk a def rek moo waral ñu ñëw pour signer ko yooyu noonu waaw ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax moom booy bu yaru la xam nga waaw muy loolu mais nag ñun mur naa lañu dëkk quoi mur naa lañu dëkk mu ñaan lañu dëkk noonu la demee man li ma ci jaaxal daal sëñ Fallou mooy nappande ba commencé ne nee na ko Mbin Langa ko yarul la napp na ko parce que Mbin Langa da nga soloon benn mbaxane gisatuma ko anu muy si ginnaaw bon muy ma waa Mbin Langa lii nag affaire la rek gaayen waaw yow Kati ngay bëree Kati ñëwul waaw rakkam la yónni rakkam ne da ngaa yaru xaw ma dalaa napp xaw ma daa bañ nga wax lu tax waa ji ñëwul loolu ma jaaxal de ma nen bi lu tax ñëwul nen bi nen bi lu tax ñëwul nen waaw nen bi am na lu tax ñëwul boos Kati ngi fi de pourtant Kati muy fi de muy ci xam naa dafa gën rek xam naa moo tax ñëwul waaw Kati dafa gën rek waaw moo tax ñëwul waaw nen bi boo ko suulee da nga koy suuli mu gën fii suur ba duma yu métti laa koy dum barki yàlla maa la ko xam nga man li ma jaaxal sëñ Fallou mais li ma ci mën a wax moom moo Kati Junior moom combat bu neex la moom combat boo xamante ne moom xam na man li ma jaaxal nen la ko tuddee nen nee na Kati nen la waaw mais est-ce que du Kati dafa ñëwul moo tax ñëwul jàkkaarloo ak moom Kati ñëwul Kati xam naa dafa gën nag xam nga mais en tout cas ñoom ñaar combat bu neex la combat boo xamante ne xam nga mbus naa Ngunjaan yëpp a koy xaar xam nga waaw combat bu ñu ñor la nag ñoom ñëpp xam nga waaye en tout cas combat la ci biir combat yi daal xam nga booy ndekki di nga def nen baxal man no bàyyi naa nen baxal kay waaw Katee tax nga bàyyi nen baxal wala non sa waay ni mu koy waxee moo tax ñu nit ko kii waa léegi nen bi nen baxal la wala nen bu ñorul nen bi boo ko wootee rek boobu la waaw waa mbusu naa yëpp nañu wagaru di ndekkee nen waaw ndax am nañ nen boo xamante ne are bu ma ko door day toj bon waaw non yow Kati ñëwul waaw lu tax ñëwul loolu moo ma jaaxal nga tuddee ko nen maanaam moom lu muy sori dafa waroon teew fii barki yàlla loolu naar ci moom jour ba naa ko duma yu métti barki yàlla mais est-ce que dégg na ay mbokk ngeen est-ce que dégg na ay mbokk ki ay duma bi déedéet mbokk bi du feeñ léegi ci kanam lay feeñ après combat bi mais gisuma mbokk taay naa ko duma yu métti barki yàlla li ma jaaxal moo ko jàppee duma yu métti laa koy wallahi bu taxawee duma ay seconde ko lii si nekk ko fekk maa la ko wax ay seconde du ko am li ma jaaxal Kati nee na bu la dóorul nga daanu bu ma ko bay kon bu yeboo na dajale woon stade mu daal na dajale woon pour gën stade kaa naa dina gën stade
bu dee ma dawrul ma daanu nga dajale ay wolisam waaw pour génn stade bi maa la ko wax Biram dalay dóor nga daanu yow loolu la wax moom waaw moom est-ce que nekkul bu dooree c'est mooy daanu loolu daa am fi ma ko teg mais xamoo ne de bi ngeen njëkkee jàkkaarloo dala ne bul ma fay ma dóor ko mu daanu ñu doog ma fay non moom ku yoo la yor ku arem ku yoo waaw yoo men yoo bii naan waaw moom bu ma laalee fi su ma ko sentir ndax loo bi daa mel ni sipsi loo bi sipsi la to atalul sama ku kati door na fi jooj jaañ mu daanu door na fi jooj Sarr door na ko waaw daa tasegul ak doom kii rek doom ndeyam rek to muy door a taseg moom ah bon doomu bajanam muy door a taseg moom suba ngeen gis lu garaw kan ngay woo man may woo waa Ngunjaan yëpp waaw di waa Kër Sonko yëpp bàyyi ma kenn billaahi su ma limee rek xam nga damay juum parce que si waa Ngunjaan yëpp laay nuyu fii ba jaag waaye bàyyi ma fenn billaahi wallaahi TikTok bi caaxaan sa nen bi waaw addina bi yëpp koy coow saa waay nen la xanaa gisoo bopp bu weex bi daa bi jaaw ba suul nen la nen kese cuuc see matu ko cuuc see matu ko waaw mbus nax mere nañ la de barki rasulullah su ma ko jàppee waa mbus nax dinañ ma gën a mere mais nag am naa fa ay fañ si nag loolu moom xam naa ko mais bu ma ko jàppee dinañ ma gën a mere ndax bu ma jiitalee tànka mu yaakaar door lay indi bu indee door ma door ko bu indee boore ma daan ko maa ko ëpp bëre maa ko ëpp xeex barki alxuraan mais dégg naa moo la ëpp doole doole waaw xam naa nen bi moo tax ñëwul rek tabaski bi jot na di waaw loo ci na lu mu nekk nen moo tax ñëwul moom bu taxawoon fii nga xool ko dañ koy ne yow waajoo dara loolu moo tax ñëwul li yow combat bi bu mu taxawee ba léegi moom demul entraîné ji loolu moo tax mu kii nii di dem entraînement ci ngoon gi nga yaakaar ne dara ragal moo tax ñëw bu yorul pompe yaram yi mënuma ëpp doole bu pompewul yaram yi mënuma ëpp doole waaw te man de dama dégg ne dafa dem seeti saf ndoon quoi seetiwul dara daa laqu rek waaw looy tàggatoo may sante waa Ngunjaan yëpp waaye ma kenn su ma limee rek juum billaahi waaw may gërëm ñëpp na gen rawatina waa jaag waa mburuwaay non mburuwaay ka tey ko moom bul wax mburuwaay déedéet moomu fa dara barki alxuraan Ngunjaan laa la wax Ngunjaan foo mën a yor oto dem fa maa fa moom même fu mu dëkk fale mbus naa sax barki alxuraan ci parti la rek mais maa fa moom maa la ko wax parti la rek mais maa fa moom am na waa mbus nax yi lay xeex waxuma côté mi nag mais barki alxuraan côté boobu maa fa moom maa la ko wax ñu tàcc ko bu baax a baax mbir la
Faye moni wali andi